yéen a ngi seetaan seen télévision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. wallahi taala wa barakaatu di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ku doon jaay ak téléphone wax ki mu koy jaay ne ko bu dee teew mi teew juróomi junni waaye bu dee lépp fukki junni muy laaj ndax loolu dagan na. waaw loolu de moom la ñuy wax ñaari njaay ci menn njaay dañ koy tere ci anam mooy fekkee da ngaa ñëw ne ko teew mi teew juróom bu dee lépp fukk mu daan ne jël naa ko ne cell leeralut da koo jël teew mi teew leeralut da koo leb loolu dañ koy tere daganut. waaye su ne leb naa ko mu xam ne fukki junni lay fay bu ne jënd naa ko teew mi teew mu xam ne juróom lay fay dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy atteb tatouage jigéen ñi def ci seen yaram ak luy atteb ñi koy def. waaw moom de bu fekkee ne ay dessin yu ñuy def ci kaw yaram wi la nga xam ne matière buy dañ la te doonut lu yàq fitna lor nekku ci matière bi ñu koy defee su boobaa mën nañ ko jàppe lu dagan su fekkee ne jigéen ñi du ko wan kum ko wërta wan. amma bu dee loo xam dañ koy jëm ci yaram wi nag wala muy matière boo xam day tafu ci kaw ba bu doon jàpp mbaa muy sangu ndox ma du laal yaram ba suba daganum di ko jëfandikoo. ak lu ci mën a xew bu daganoon it ki koy def bu mu doon góor di ko defal jigéen wala jigéen di ko defal góor goo xam ne ay jàmbur lañ ki koy def it attab jëf ji la bu dee bu dagan bi la ki koy def na lu dagan bu dee li ñuy tar la def ko daganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne nee na day dem terrain di def football waaye day sol mbubu mu gudd tubéy ju gudd nee na ndax dana am bàkkaar. waaw dem terrain di football dañuy xool lu tax mu di ko def bu fekkee da caa jublu tàggat yaramam te it lënkaloo wut ak lu ñuy tare te it duxut digg mag ay farataam dëkkiwu ko it def ko ak dundam su boobaa mën nañ ko jàpp lu dagan ndax tàggat yaram lu baax la waaye bu mu dox sa diggante ak say farata bu mu lënkaloog lu aram loo xam ne boo ko defee def lu xaram la su muccee ci yooyu mën nañ jàpp ne lu dagan la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nan la ñuy xàmmee loo xam ne karaama la ak loo xam ne jayib seytaane la. waaw loolu mën nañ koo xàmmee ci kim feeñ ci moom bu dee nit ku baax ku jub ku sell ñu xam ne karaama la bu dee ku jubadi ñu xam ne jayib seytaane la wallahu taala alam. mbokk mi laaj daa dégg ñu ne bisu àjjuma koo xam ne dangaa nekk ba ñuy xutba nga door a ñëw doo am yoolub àjjuma muy laaj ndax loolu wér na. loolu de gis dajeeguma moom kenn ku ko wax. ajjuma boo ñëwoon sax fekk imam rawe la benn rakka nga ànd na moom rakka bu mujj bu sëlmale da ngay àggale beneen rakka bi am yoolub ajjuma li ñuy wax kay mooy daa am yoolub teel a ñëw ci jumaa ji yu doy saan daa wax ne ajjuma ku ñëw ci waxtu wu njëkk wi da nga am yoolub ku jaamu yàlla gëléem ku ñëw ci waxtu ñaareel am yoolub ku jaamu yàlla nag waxtu ñetteel am ku jaamu yàlla ab gàtt waxtu ñeenteel ku jaamu yàlla ginaar waxtu juróomeel ku jaamu yàlla ab nen daane bu imam ñëwee nag malaaka yi bind yooyu dañuy teew di déglu xutba bi mooy kon yoolu teel a ñëw dootoo ko am ki yéex a ñëw yoolu teel a ñëw la dul am waaye bu jullee ajjuma nam ko war a jullee am na ajjuma wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dugub suñ ko bàyyee ndax suñ ko góobee rek la ñuy génn asaka ji wala dañ koy bojj ba noppi. waaw yëpp mën naa nekk asaka ji daal mi ngi war suñ ko góobee ci la asaka ji war kon mën nañ ko génne biñ ko góobee mag ñi dañ ko daan def ci jàgg bi la ñuy def buñ defee jàggu fukki mètre ber benn mètre bi mu nekk asaka ji waaye mën nañ ko bojj yi ngir dimbale fuqaraa yuñ koy jox bojjal leen ko buñ ko bojjee bu noppi génne ci asaka ji jox ko seeni waram lépp mën naa nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ne ci wetu jàkk dégg ñuy julli muy ànd ak ñoom di tolloole luy àtte bi loolu. waaw tolloole bu fekkee da nga seen ki ngay roy ci moom wala yaa ngi dégg ay kàddoom dagan na nit ñi ci këram bu dul jullit ajjuma moom kenn du ko tolloole boo demul ci jumaa ji du baax wala nga dem ci mbedd yi sës si jumaa ji bu jumaa ji feesee nga jokk ci sàppee waaye yow waxtu juróom moom nit ki bu ko tolloolee yi julli ga dana baax bu fekkee ne julli na ko di nga ko war a jullee waaye nag du am ngëneelul mbooloo ndax demul ci mbooloo ma wallahu taala alam.
mbokk mi laaj lan mooy atteb lislaam ci jumaa yi nga xam ne dañ koy tabax mu nekk étage nee na ilimaan ji ne ci suuf ñenn ñi ne ci kaw waaye nee na léeg-léeg ñu puus ba jiitu imaam. waaw moom féete kaw ilimaan de terewuñ ko bu fekkee ne ak rëyu sababu ko nga xam ne jumaa jee xat ñu yokk ko daf ci kaw bu suuf gi feesee ñenn ñi yéeg ci kaw terewuñ ko ne ci kanam imaam it bu day ngànt terewuñ ko bu fekkee jumaa jee fees ba kii julli amul fu mu taxaw ci kanam ilimaan tereetuñ ko waaye waxtu wi ñu koy tere mooy bu ngànt amul ni ki jékki-jékki def ko ci coobareem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa demoon kër docteur ñu ne ko dangaa toll fenn nee na waaye nag ginnaaw ba muy gis deret muy laaj ndax deret jooju mbër la mu koy tey jullee woor wala déet. waaw ci téeri fiq yi dañuy wax ne jigéen mën na ëmb ba noppi di gis deret di gis mbërëg doonte bëriwul nag yoo wax sax ne moom bu ëmb ba soree deret ja mën naa weesu ba baaxu mu doon fukki fan ak juróom yi daan doon nga xam ne daawu ko weesu su ëmbee ëmb bu xaw a sori mën na ko weesu. kon na jàpp ne bu fekkee nam baaxoo génneel dal luy wane ne ak wéradi la nekku ci na jàpp ne dereti mbir la bu wuuteeg dereti mbir jëm baaxoo gis nag na dem docteur gëstu ko ba xam ñu leeral ko ba xam lu mu doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon bitim réew takk fa soxna soo xam ne du ab julit nee na am moom ñaari doom moom góor gi nag day wax ne doom yi ay julit lañ waaye seen yaay day wax ne duñ ay julit mu ne ndax bu góor gi faatoo ñoom xale dañ doon. waaw doomi julit ab julit lañ koy jàppe ci wàllu diine ndaw gone yi seen diine bàyyi lañ leen di àtte toujours nag dañoo màgg génn ci diine yi daf lu leen génn ci diine ga màggee nag saxal ne duñ ay julit kon dootuñ donnanteeg seen bàyyi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku gis soxna xaritam wala mbokkam muy def lu dul noona ndax sañ na ko wax kooka ngir mu jël ay matuwaay. waaw li ñu sant ab jullit dëgg de mooy bu gisee ab mbokkum jullitam mu def lu dul noona su ko mënee suturaal na ko suturaal ndax yonent ay salaam nee na ku suturaal ab jullit yàlla suturaal ko. xëy na bu ma nee wax ak moom waar ko ba mu tuub bàyyi ñaawte foo mu suturaal ko loolu mooy li gën ndax bu dul loolu mën naa doon tuuma su ne gis na ko muy def nangam te moom danga ko gis matul ñeenti seede dañ koy jàppee ku xas fu nit ku ŋàññi nit booba dañ koy caw moom juróom-ñett fukki yar kon laabiire ko suturaal ko te boo ko mënee laabiire mu laabiire ko mooy la gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku ne ci barab nee na ñu fu bund xataal ba dund fa diiram jafe ko ndax day gàddaay dem wala daa war a toog muñ rek mu joxe misaal te mu ne Palestine ak israélien yi ñuy def. waaw ab jullit de bu nekkee foo xam ne mënu faa dund diineem moom daa war a gàddaay loolu nag bokkut ak koo xam ne dangaa nekk ci loo xam ne sa alal la ñu bëgg la ko xal comme sañ naa toog di ko défendre lum ci am baax na bu faatoo de nekku shahid ndax ku ñu rey fekk sa alal nga doon aar da ngay nekku shahid bu fekkoon nag day réew moo xam ne moom du sam réew dëkkoo fa da nga faa demoon di liggéey masalan wala yu mel noonu wala nga taamu ko di fa dëkk waaye nag sa diine mënu ko fa dund fu mel noonu la ñuy wax ne jullit wuru fa nekk waaye lu mel ne suuf soosu moom jullit yee ko moom kon génn ko bàyyee ko noonu ya loolu mooy dañu am ndam bu baax ñoom noonu loolu lañ bëgg ndax loolu moom jullit yëpp waroon a jàppale leen ñoom bañ mën faa toog mën a jàmmaarloog noonu ya ba yàlla dogal la muy dogal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax wàcce soxna daa am weer wuñ koy def ak yuñ ko dul def. waaw ci charia de amul wenn weer wuñ naan dee su ci wàcce soxna am na yoo xam ne nag ay nit a koy wax ci ay barab ay aada la waaye du charia moo ko santaane ci charia moom bis yëpp rafet nañ bu ci nit ki bëggee def lu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaan gi ñu ñaan ci salaatu tasbih bu fekkee ne mokkulu ko ndax mën naa teg téere bi ci kanamam bu ci accès rek jàng ko waaw loolu mën naa nekk ndax ci naafila moom yor téere di jàng sax téere maye nañ ko ci naafila kon waaye li gën nag mooy mu jàng ko bu mokkal ko waaye su fekkee ne mokkalu ko it ubbi téere bi teg ko ci kanamam bu accès ci ñaan gi tiim ko di jàng loolu dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj fas yi nga xam ne
ñoom ñax lañuy lekk ak ngooñ ay repas yooyu ndax seeni nefere day laab wala déet. waaw lépp loo xam ne dañuy tere ko lekk ay nefereem sobe la. li dagana lekk lañ wax ne seeni nefere ak seenu ngaan waaye du sobe bu dundewul sobe. waaye lu mel ne xar ak nag moom bu dee dunde sobe ay nefereem sobe lay doon waaye yi nga xam ne moom deesu leen lekk moom yépp seeni nefere sobe lañ ak lu ñu mën a dundee. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax ab sart la ci kuy jàng alxuraan mu sol yére yu jot ak ndax manis naa boole di jàng alxuraan ak di déglu yeneen yi wax. waaw ci teg yi ni jàng alxuraan di la bokk sol ay yére yi maanaam sutural awra muur awra moom ci teg yi ni jàng alxuraan la bokk waaye nag du ci sart. ñi ki nga xam ne jublu xiblaak toog melokaan yu yëpp ak xeeñoo gët dañ ko sopp ci nit ki balaa jàng alxuraan mu waaj ndax day deele boromam. bukk ci teggin yi nag di jàng alxuraan ba noppi di déglu leen ndax mooy kon dañoo bëgg booy jàng teewlu ndax benn aaya bu ñu setantal teewlu ko moo gën kaamil ba wàcc te setantaloo ko kon booy jàng alxuraan di déglu leen nag mooy soo laa ma ñu jàng waaye teewlu ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit bu jëmoon ngànnaay jëm si ci nit bëgg koo rey ndax dana dagan moom mu jël ngànnaay rey ko balaa agsi. nit de sañ naa aar boppam ci ku ko nar a song si nar ko rey waaye nag na wax ak moom xamal ko ne ko bul agsi bu fekkee lor moo la tax a jóg damay tiire te it la gën mooy bu mu dàkk jug fu mu foo xam ne da ko bëgg a rey na dàkk foo xam ne ngir bëgg a mucc ci moom waaye su yàlla dogalee waaji dee si nag day perte ndax da doon aar boppam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñu wax ne docteur yi am na ci yenn malade yoo xam ne bala ñu leen a laal faw dañuy jëfandikoo dorog muy laaj àtteb lislaam ci loolu. jëfandikoo dorog di daganut ci ab jullit bi ci des it wax ne malade bi bala ñu ko laal jëfandikoo dorog loo xam ne dafa laaj nit ki ànd akum xelam ngir mën a faj gu tegu ci yoon ndax xel nangu na ñu ne faaw de tàggoog sagoom door a mën a faj. wallahu taala alam. yéen a ngi seetaan seen télévision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne.